ay ci jërë ngeen jëf yéen mbokk yi ñuy seetaan ci biiram ak bitim réew ginnaaw ba leen nuyoo jaajëfal leen di amaat mbégte ak contentement si topp bi nga ñuy topp ci seen site bi di Mboyeen TV ñun nag ñoo leen waxoon Mboyeen TV leen ni ñëpp la ku ne nga sax tey nag dañoo ñëwoon fi nga xamante ni mooy Kër Dame waaye bu ngeen gisee nag image yi ngeen di seetaan ñu xëyoon nag ànd ak daa am yenn ndaw vraiment macha allah ñu gis pas-pas bi ñu àndal ak jom ji ñu àndal ak déggoo bi waaye dañoo taxaw ak kenn si ñoom mu yaakaar naa mu bokk si jëwriñ yi dañ koy daal di jox micro bi rek mu daal di présenté wu bi nuyu nañ la. ñu ngi lay fay bu baax a baax di kontaan tamit si ànd bi ñuy ànd yow ak site bi nga xamante ni mën naa ne côté Bawol gi site bu fi am doole la dëgg si yàlla liggéey bu rafet ngay liggéey fii Bawol ba tax na site yi fi nekk bëri na lool ñu taamu la si yow ci sa qualité vidéo ak say déplacement yi ngay def ak sa couleur yi nga xamante ni moom ngay jox mbokk yi lay seetaan mu doon liggéey bu rafet nga koy def ak pas-pas ak jëflante bu rafet ba tax na Rabitatou Toulab bi ñu demee ba soxla ci lañ ma jiital man ma xoolal leen ban site internet moom moo leen di defal accompagner leen ci seen programme moo tax ñu defee ko nii te lii déggoo rek moo ko waral ba tax na ñu ngi woo képp koo xamante nii yaa ngi ñuy dégg di ñu gis nga jàppale ñu nga xam ne ay xale yu ndaw lañ yoo xamante ne nii jàmm kese moo leen yëkkati pour ñu def ko seeni gox yi ak yëkkati ko développement boo xamante ne nii nañ xam ne fii Bawol am na fi dëkk yoo xamante ne nii dañoo war a avancer parce que fu ñu nekk rek doyuñu di nekk ci suñu kanam lañ bëgg a dem jëli waaw bu ko defee question boobu nag dañuy sawar ci répondre ko rabita bi mën nañu wax ne lii mooy première édition bi tombé ak le 2 décembre 2023 waaw di suñu premier yëngatu ci wàllu rabita bi loolu nag dafa am loo xamante ni moom moo ko waral mooy que diine dafa doon loo xamante ni ci ko mu jiitu rek kóllëre day nekk ci yow parce que kon jikkoy naafeq yi du mës a nekk ci yow muy ko war ak ñàkk kóllëre mën naa ne ñi fi teew yëpp dañoo bokk jaar jàng ñi ci des ñoom ñu ngi continuer di jàng ba léegi ba si man maa ngi continuer di jàng ba léegi ci benn université internationale bu nekk Dakar teewul nag fàttewu ma fi ma dëkk damay dëpp lépp lu ma gis mu baax foofu dama koy indi fii bokk kook ñoom mën naa ne sax programme bi waroon naa gën a bëri ni ay nit mais booy xool suñu wàllu information yi ñu xaw a yéex waaw te loolu nag mën nañ koo nangu lool parce que commencement boo gis rek il faut que mu am ay failles yoo xamante ne nii doo si mën dara bu fekkee mag ñi nga xam ne gis nga leen ñu ñëw fii dañoo doon mag yoo xamante ne nii lu baax rek moo leen ñor parce que defe naa ne nit koo gis rek bëgg na lu baax mais ana kan moo ko koy jox te nit ki nag boo jàngee ba pare lan mooy natija bi mooy que yow nga jëfe ko te kon fa taawanu bil birri wa taqwa moom rek lañu ñu àndee ci taawun bil birri wa taqwa loolu moo ñu may lépp loo xamante ne nii bëgg nañ ko am te ñu ngi koy séntu foo xamante ne dina kawe suñ njort parce que yéen rek moo ko lal te innamal a'malu bi niyaati wa innama li kulli imrin ma nawwa loolu lekk moom moo nekkoon suñu tontu. mën naa ne tamit question comme li nga wax noonu lu am solo la parce que bés bi sax da leen a bett maanaam waajaluñu si dara te répété wuñ si dara kon bu demee nii rek war ngaa xam ne li fi nekk du ay caaxaan mais nan lañ koy jëlee ba won ko waa Sénégal ba ñu xam ne fii nii am na lu fi nekk te lu fi nekk du ay caaxaan dëgg bu wér péng moo fi ne parce que ci alxaq la ñuy dund te li ñuy jàng tamit gëm naa ne maîtriser nañ ko xale yi bu la neexoon suba nga ñëwaat ñu defal lu raw lii leen nag moo ko waral mooy que bàyyi nañ xel si li ñuy def te mag ñi nga xamante ne ñoo nekk seen ginnaaw dañ leen a accompagner bu baax a baax leen taxawu si côté bépp boo xamante ne ni ab élève dañ ko ci taxaw ngir xelam tënk ko si jàng bi ñu seetlu woon fi benn affaire boo xam daf ñoo metti mooy que élèves yu bëri dañuy jàng tuuti après ñu bàyyi wala dañuy jàng tuuti ñu changer ñu détourner seen mémoire yi gëmloo leen que dañoo war a bàyyi wut xam-xam dem wuti alal ñu bàyyi lépp dem bu ko defee fii ñu nar a dund si lan ci affaire di wut xaalis bi dooni ilm duñ am xam-xam te Sëriñ Tuubaa dafa wax ne fa qaddimul ilma qabla al amal da ngeen jiital xam-xam ginnaaw lan léegi nag bi si tegu mooy ñun ñi ko am ba pare wala ñun ñi nga xamante ne moom lañ bëgg a am dañ ko war a wone wala ñu won ne lii ban annonce la rek ci li nga xamante ne moom la ñuy def parce que li ñu nekk si kanam bëri na lool defe naa ne ki nekk sama wet nii terminal lay def ak waa ji nii ñi ci def ñi ci ne ñuy nekk ay élèves secondaire ñu ngi nekk ci primaire bi nga xamante ne rek ay pas dañoo boole xam-xam ak jëfe mooy étudier et pratiquer dañoo xam ba pare jëfe maanaam ñu ngi toppatoo seen leçons yi te ñu ngi koy jàng bu baax a baax te di ci bàyyi seen xel parce que dañoo wax ne élève dafa am leen lu bokk ci moom muy que comme ni ko Sëriñ Tuubaa ne na nga nekk ci say leçons di muraajaa li nga jëlee école di ko pratiquer ci kër gi
nga xamante ne nii buñ la yeewoon guddi sax nga mën a waxaat li nga xamante ne jaar nga si te ñoom boo leen gisee nga xam dañuy jàng mais fàttewuñu li ñuy jàng parce que ku la laaj question même pas may la 15 secondes ñun 15 secondes lañ doon maye te balaa moo jeex ñu tontu la kon loolu du loo xamante ne nii ay triche da cee nekk maanaam lu ñu xam la ba pare am ci ak yëg-yëg muy himma waaw ba pare mutataalian boobu ñoom dañ cee nekk waaw mutataalian bi darsil ulum dañ cee nekk carrément ba nga xamante ne nii fu ñu mën a dem tamit dañuy am nataay mooy résultat boo xamante ne nii ku ko gis rek dañ ci kontaan su defee nag suñu yaay moom dañ leen di sant rek defe naa ñi nekkoon ci waañ bi suñu ay yaay lañ mën naa ne démb laa yëg programme bi tom ñoom ñoo bale fee ñoo defal lépp te démb laa leen ko wax ñoo gérer añ bi ñoo gérer lépp wax dëgg si yàlla amuñu seen fay mat sax ñoom ñoo ñu ko ñëpp doon ñoom lu ci war rek ñoom ñoo ko def ñun defuñu dara te ñoom billaahi wal kitaab bi démb lañ ko yëg kon xam nga ne fii ñoom ñëpp lu baax lañ bëgg mais ana kan moo leen koy jox loolu ñu ngi ciy woo ñi nga xamante ni ñu ngi dëkk fii Bawol nekk ay Bawol nañ jàppale waa Bawol ñu xam ne fii lépp a ngi fi lépp moo fi ne kon nag dañoo war a góorgóorlu li fi ne ñu génne ko ba nit ñi ñëw jël si ko nga xamante ni dañuy téye dëkk bi carrément. ñi ma àndal liggéey nag dama leen di sant bu baax a baax si mel ni Sëñ Gànna ak Sëñ Jaga ak Sëñ Fàllu maanaam ku lim di nga juum ci jigéen Jim Siise ak mbokk yi jóge daara ñii Kerseer ñii Baaneem Séréer ñii Sonkad ñii Njon ñii Mboyeen sant leen kese lañ mën parce que ku bàyyi temps am rek ñëw te temps dafa seer waaw kii mooy Sëñ Gànna maanaam moom mooy adjoint bi waaw man Mouhamed man maay président bi ànd ko ak sama mbokk yi sama taalibe yi ak soxna yi nga xamante ne tamit affaire bi jaral na leen ñu siy def seen lépp nag ba si lépp ñoom ñoo si jàpp ñun defuñ si dara wax kese lañ ci am ñoom ñoo gérer lépp di ci profité waale tamit ne leen deuxième édition bi Mboyeen lay doon waa Mboyeen ñoom ñoo ko ayee sa dëkk ñoom ñoo ko ayee kon defe naa bés boobu tamit bés la ci biir bés yi dañ ko war a bàyyi xel ñu ngi siy woo ñëpp nag képp ku dëkk Mboyeen rek ñu ngi la siy woo ak képp ku dëkk ci tund Bawol ak képp koo xamante yaa ngi ci département Bambey bokk ci région Diourbel ak Sénégal gépp ñu ngi leen ciy woo incha allah kàddu yu mujj nag leen kese la mooy que di sant ñëpp rek te di ñaaxaat ñi ma bokkal liggéey bi ñu xam ne kenn moomu ko ñun ñëpp ñoo ko moom nañ jàpp nag dañ def atamasuk bil quwwa nekk ci ijtihaad boo xamante ne nii himma boo xamante ne lépp lu ñu bëgg a atteindre dinañ ko am lépp luñ si bëgg dinañ ko am te loolu waxtaan da cee bokk ak diisoo ak ku nekk yaakaar ne bu ma bàyyee affaire day nërmeelu te ñun bëgguñu mu nërmeelu nañ gën a jàpp di si ñaax soxna yi tamit ñu woyu suñu ci liñ leen woo ñu ànd liggéeyal suñu gox parce que xubbul watani min al iman wa axiru daawana an alhamdulillah